أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barke bi yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi zannidaa'i. mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube les grands secrets en wolof, ginnaaw bu ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentem bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret njëriñ lu am solo, muy xobi faftan. xam ngeen ne garab ci boppam jëmmi tur wi rek dafay wane ne garab moom mooy garab, lu ne lay faj. te yàlla sunu borom mi nga xam ne moo bind garab bind ko rek muy ak neen nii ñu di ko gis, waaye garab gu nekk rek am na lu tax yàlla sunu borom bind ko. tey nag ñu ñëw ak yéen ci benn secret ci secret faftan. ni ñu koy defee nag dana xaw a mel ni lu jafe ci ñenn ñi, waaye bu ñu noppee rek di ngeen xam ne luy jàppandi la ci yéen ñëpp incha allah. moom nag bés bu nekk dangay dem ca àll ba, wala sax foo xam ne foftaan am na fa donte du àll, nga wut fa juróom-ñaari xobi foftaan yoo xam ne foftaan wu nekk du bokk ak moroomam. maanaam juróom-ñaari foftaan yu sax, foftaan bu nekk nga jël fa benn xob ba mat juróom-ñaar. ci bés bi nga bind ci aaya bii nekk ci alquranu karim ñu koy wax law anzalna haza alqurana ala jabalin la raaytuhu xaasian mutasaddian min xasiyati llahi wa tilka al amsal nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun. huwa allahu allazi la ilaha illa huwa alalimu alxaybi wa shahadati huwa arrahmanu arrahim. huwa allahu allazi la ilaha illa huwa almaliku alquddus assalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabaaru almutakabbiru subhanallahi amma yushrikun. huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawwiru lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim. loolu mooy aaya bi nga xam ne moom ngay bind ci juróom-ñaari xobi foftaan yi nga xamante ne xoftaan bu ci nekk bokkul ak sa morom juróom-ñaari garab foftaan. nga def ko samedi ci misaal rek, bés bu la neex mën nga koo def. bu dimanche nga demaat ci yeneen juróom-ñaari garab bi foftaan yu mel noonu, garab bu ne nga jël ci xob bind ko ñëw tegaat ca troisième jour ba nga demaat xoolaat yeneen juróom-ñaar ba mu mat semaine, nga xamante ne dajale nga ci bés bu nekk juróom-ñaari foftaan yoo xamante ne benn ci ñoom bokkuñu ak benn ci ñoom bokkul ak sa morom. su ko defee nag bindoon nga ci aaya bi bés bu nekk nga jël ko weer ko ba mu wow incha allahu taala, nga def ko sunguf ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala. su ko defee nag nga def ko sunguf incha allah, saa yoo xëyee rek nga coppati si tuuti rek incha allah daal di koy sangoo. boo xëyee nga def ci tuuti rek, maanaam da nga koy def ci biteel, nga def ci tuuti rek raay ci sa loxo yi incha allahu taala, raay sa xar kanam bu soobee yàlla ngeen xool ko gis. suñ borom dana leen defal ubbeeku bu yéeme lool, wërsëg wu yaatu lool la. ku ko mën na ko def incha allah nga xool. ok, jërë ngeen jëf. ñun nag am nañ ci boo xam ne ñun liggéey nañ ko ba mu pare. képp koo xamante ne ni ñu ko waxee dafa jafe ci yow, boo wootee ci ñun nag dinañ la ko mën a jàppale incha allahu taala. jërë ngeen jëf. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.